xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD waa coalition Diomaye président bu daal di féetewoo ca Thiès biral nañu ay kàddu daal di tontu bu baax a baax kii di Yaro Dia di ancien ministre de la République ci régime président Macky Sall ginnaaw ba kookee génnee daal di teel tànk kii di Bougar Diouf jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante moom ak Mimi Touré ba li ni mel daal di sabab Mimi Touré daal di koy dàq ci coalition Diomaye président si li ni mel kii di Yaro Dia dafa xamaloon sénégalais yi que ne Bougar Diouf combat de principe combat de valeur lay daal di mëne ci biir coalition Diomaye président te loolee moom moo sabab mu daal di soutenir candidature président Macky Sall te ne loolee moom moo sabab kii di Mimi Touré mi nga xam ne ay combat de bas étage ay combat wu raaw sous-sol lay daal di mëne kooke génn daal di koy dàq ne défendre candidature président Macky Sall ne ku jiital intérêt supérieur de la nation rek moom mooy génn daal di wax ngir ñu daal di koy défendre te ne Bougar li la daal di amal Mimi Touré daal di koy dàq ginnaaw nag ba Yaro Dia yëkkatee kàddu yooyee waa coalition Diomaye bu Thiès dañ ko cee daal di tontu waa coalition Diomaye bu Thiès ne lu leer ba moom mooy que ne Yaro Dia bu jëlee position boobee ne day défendre Bougar ne en réalité du ngandal boppam du yokk boppam valeur waaye ne day wàcce boppam daal di yóbbu moom boppam ci suufu caniveau yi ndax ñoom ne kii di Yaro Dia malgré lu mu daal di exercer fonction ministre ci réewu Sénégal ne kookee xamul que ne parti politique dafa am akub discipline bi nga xam ne képp ku fa daal di affilié wu danga cee war a daal di tënku ne ci akub parti politique boo ci bokkee ci saa si yenn saa yi sa volonté danga koy daal di rey daal di bàyyi volonté populaire mu daal di émerger te ne képp ku daal di bokk ci parti politique li ni mel xam nga ko bu baax a baax ne kii di Yaro Dia ginnaaw ba mu daan nekk ci régime président Macky Sall musta daal di cautionné kenn ku daal di bokk ci Benno Bokk Yaakaar yëkkati ay ŋàññ daal di koy jëmale seen régime donc ne tey bu taxawee di soutenir koo xam ne day taxaw di ŋàññ propre parti bu mu daal di bokk propre coalition bu mu daal di bokk ne kon kookee di Yaro Dia daa nekk en contradiction ak boppam ci wàllu boppam te ñoom ne li ni mel yokkul grandeur am waaye da koy daal di gën a wàññi yóbbu ko ba ci suufu caniveau yi kàddu yi ni mel lu waa coalition Diomaye président bu Thiès daal di yëkkati daal di koy tontoo jëmale ko ci taxawaayu kii di Yaro Dia. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.